Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu amal ci ak ñàkk waaye lépp lu ñuy aajowoo ngir dund it ci ay xéwal moo ñu koy tëbbu saa yu teggee loxoom ci nun rek dara du ñu jar ñu koy sant di julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi sangum ñëpp ak ci saxaabaam yàlla defal leen ngërëm may fàttali sama bopp mbokk yi di leen fàttali ne dund gi ñu nekk ab nattu la bu ñu yàllay nattu di seet ba xam danañ jàll wala duñ jàll loolu nag dana waral ci noonu ñu war a farlu ci jëf nattu bi mooy dañuy jëfloo yàlla dañu indi fii ci àdduna mbokk yi ngir ñu jëf kon nañu góorgóorlu ci jëf jooju te jëf ji it na ko sellalal buñ bëggee mu amal njariñ bu ëllëgee jëf ju sellu lu mu rëy rëy lu mu bari bari pënd la kon nañu jëf te di ko sellal ndax bu ëllëgee meññeen ma cay juddoo doon mu am njariñ ñu mën caa yeyoo yërmande yàlla ñi nga xam ne ku mu agsi ci sa kaw say xéewal dolli ko ak ngërëmul yàlla li nga xam ne moo gën a màgg ci lu waay di wut war nañoo xam-xam boo xam ne ak fàtte du ca topp ne jaam ñi seeni jëf lu mu bari bari yëpp lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def ñu ngi koy bind ci barab yàlla boole na la ak ay mbindeef yoo xam ne lépp looy def ñu ngi koy bind ci barab bind goo xam ne dara du ci rëcc te bind googu bu ëllëgee téere bañ ko bind dañ la ko gaaral ci kanam jaam ñi ngir xisaab la ci lañ bat la say mbir waaye fay la ci li nga yelloo ku ne ci noonu war naa xam bu leer nañ amul sikki sàkka ne dee ñun ñëpp dañ ko ragal di ko moytu wala ñëpp ci noonu waaye ragal ko ak daw ko ak moytu ko du ci musle kenn ndax doonul lu ni di mucc ab dogal la bu yàlla waral ci nit ñi ne dañuy faatu farata la jum dogal ne faw ñëpp jaar ci ku jaar ci dund rek da nga faatu amul benn barab bu la ci mën a musal amul benn wéeruwaay bu la ci mën a musal borom bi nee na dee mi ngeen di daw day mel ne fa ngeen daw jëm fa moom foofu la jógee war a daje yéen looy daw nag te fekk fa nga jëm foofu la jógee faw ngeen daje nee na it dee mi ngeen di daw mi ngi topp ci seen ginnaaw te moo leen gën a gaaw kon faw mu dab leen kon nekk ci li nga war a nekk mooy li am solo yàlla it da ko wutal ab dig ni mu sàkkee doomu aadama ju ne wax ne waxtu sàngam ba mu juddu yàlla ko dogal coobareem ba mu sàkkee waxtu ba ngay juddu ci la sàkkoon waxtu ba mu fi jógee kon diggante bi dara du fi soppi li la war a mooy nga ne ci la nga war a nekk jëf la nga war a jëf waaye bu waxtu faatu jotee faw nga faatu yi gaar nit yépp mu faatu ay sabab lañ waaye yàlla rek ay rey dañuy wax ne ki rey nit reyu ko de daa sabab waaye waxtu woowee bu ko bàyyi woon dana faatu ndax nit du weesu ab diggam suñu borom nee na bakkan du weesu ab diggam te it bu ñu faatoo ba noppi nag la cay topp mbokk yi bu ëllëgee mooy lañ bat ay jëf ak fay kenn ku ne lam yàlloo mboolem li ñuy def fii ci àdduna nañ fas yéene muy doon jëf yu baax te sell ndax mooy tax bu ëllëgee mu amal ñu njariñ dañoo fi indi ngir jëf waaye jëf ju sell lu ñu fi doyee jëf yépp nag la ñuy lañ bat ci kanam jaam ñi bu ëllëgee kenn ku dañu fay la ci la nga yàlloo ci barab boo xam ne nag bu ñu fa àggee nit ki moom ay xarit yu baax yu mu barale woon te baaxut wala bokk yu baax yu mu barale woon te baaxut du ko fa jariñ dara ndax yi boole nit ñi fii ci àdduna bu yomal xayma yàlla du ko xool nit ñi danañ ànd ngir bokk fu ñu dëkk danañ ànd ngir bokk deret danañ ànd ngir xaritoo wala bokk liggéey bu yomal xayma yooyu yëpp amatut li am mooy noo mel ak loo doon def ñu bokk nuñ mel bokk lu ñu def ñooy bokk fu ñu nekk boo liggéey loolu it ku ne ci noonu war na koy bàyyi xel di ko sóor ci kanamam moo taxoon sëriñ bu mag bi sunu sëriñ radiyallahu anhu waxoon ne na ngeen bàyyi xel yéen jaam ñi yowmal xiyaam la fay jëriñ nit mooy jëf jum jëf du ay xarit du ay bokk du ay xarit baax te yow nga ne ci say mbir te baaxoo wala say bokk lu ñu baax nga ne ci say mbir te baaxoo boo ëllëgee du ngeen gisee loolu nag lu mat a moytu la te boo ëllëgee mbokk yi suñuy jëf la ñuy gaaral kenn ku ne ci kanam jaam ñëpp nag ñu yàlla bindoon ca ba muy tàmbali aadam ba ci ko mujj bind borom bi subhanahu wa taala dina leen dajale ci benn ëtt benn bis boo xam ne nee na dayoom ab yàggaayam mooy juróom fukki junniy at lay yàgge bis penc muy xëy di àtte jaam ñi di lañ bat par kenn ba mu jeexee nit ñi tàggalikoo dafa ñaari kuréel ñi jëm ndeyjoor jëm aljanna ñi jëm càmmooñ yàlla na yàlla boole ci kuréel ba jëm ndeyjoor moo tax sëriñ bi waxoon ne yomal xeyam jëf joo jëf rek moo la fay jariñ du ay xarit du ay mbokk
kon nga bàyyi xel sa jëf yooyu moo tax suñu borom waxoon ci alxuraan ne na ngeen di jëf dañ leen indi ci àdduna ngir jëf moo tax kenn ku ne ci ñun war nay seet boppam waaw moom ndax mi ngi jëf wala jëfut ndax li muy jëf ak sella la ko lal wala lalu ko waaye ànd ci mbooloo mi dox rek te boo geesoo gis ne jëfoo dara da ngaa ne ci biir nit ñi rek amul lenn loo sottal ci àdduna lu jàgg loolu ab jaam war na ko moytu mbokk yi waaye wax ju bari jeeg coow yu bari yëng yu bari jëf moo ci am solo boo duggee ci bàmmeel jëf moo la fa fekk bu nit ñi dekkee ëllëg ci kanam suñu borom di teew ku ni la nga indi say ay jëf la ñuy indi kon loolu ñu di ko bàyyi xel baax a baax borom bi wax ne na ngeen jëf ndax yàlla ko yonentam ak jëm way gëm yàlla yi danañ gis seen i jëf te it sunu borom dañ leen xabaar kenn ku nekk la nga jëfoon fay la ci la nga yeeyoo mbokk yi ñu war a bàyyi xel ne guddi gi ñuy dund guddi ak bëccëg moo ñu seq bu yowmal xamee kenn ku ne ci noonu guddeem ak bëccëgam dana ko seere Nabi salaam nee na amul benn bis buy ñëw lu dul ne am na kuy woote ne ko yow doomu aadama ji man mii di bis bi ci boppam moo lay wax ak yow ci lisaanu xaalam mi ngi lay wax ne la man mii de mbindeef mu bees la maanaam tey jii di ajjuma ba yàlla bindee àdduna ba tey ajjuma ji tey la fi ma sa ñëw tey bu jàllee dootu ñëwaat dañuy wax bis bu dellu si rek loolu waxin la ngir di wàññi mën a wàññi jamono waaye benn bis bu dellu si tey yii lu ñu war buñ ko defee baax na lu ñu ci defut bu xasee jàll rëcc nañu te mëntuñ ko dabaatal moo tax nit du sàggani waxtoom nee na bis bi dana la wax ne la tey mbindeef mu bees la te it lépp loo def ci man dinaa ko seere bu ëllëgee kon na nga def aw yiw ma seeral la ko bu yemal xiyaame ndax bu ma demee kër dootuma dellu si dootuma gisaat mukk beneen bis boo gisaat ñu ne la ajjuma dañ ko tuddewaat ajjuma waaye du ajjuma yi tey ji ajjuma yi jiitu woon yëpp it benn bokku ci gu tey bi nee na guddi gi loolu lay wax saa bu jant sooyee guddi gi dana la wax ne la man mi ndeef mu yees la jëfal ci man bu ëllëgee ma seereel la ko te nga fexe ba jëf ju doon jëf ju baax mbokk yi suñu alal yi am bu ëllëgee day seereel leen ci nu yomal xeer yonent bi islaam nee na alal ji rafet na lool neex na lool waaye nag ci koo xam ne da nga koo dugal fi nga ko war a dugal bu fekkee yaa ngi ci jox miskin yi di ci jox jirim yi di ci jox doxandeem yi bu ëllëgee dana la amal njariñ lool waaye nag nee na képp ku ko am te amin wa rafetut amin wa jaaduwut yaa kuy lekk te doo suur la mooy li nga am du la amal njariñ moo kuy lekk te doo suur mukk lay doon te nee na bu yemal xaamee dana la seere moo tax it fàggu yi mi mbokk yi nañ ci bàyyi xel bëgg am na solo lool am na njariñ ndax mën nañ koy sukkandiku ngir am ngërëmul yàlla waaye nañ fexe ba li ñu am nag doon loo xam ne bu dikkee amal ñu njariñ mooy jëf ju lew lu coow li bari bari lu daje ci sa loxo te lewut moom moo ko amul la njariñ loo ci def ci lu baax doo ko jariñoo kon bokk na ci yitte ñu war a bàyyi xel di jëf lu lew fexe ba képp ku yëngu la nga yëngu nga teg ko ci yoon fexe ba la nga koy jële mu néew ak bari mu nekk loo xam ne bu ëllëgee mu nekk aw yiw waaye dajale ci sa loxo alal ji lu jeex te boo ci jaamu yàlla des ko nangu boo ci saraxee des ko nangu boo ci joxee addi kenn du ko nangu ndax moomoo ko ndax alal ju lewut borom moomu ko bu dee ci say loxo it moomoo ko loolu ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel di dox la ci jëm yàlla nu yàlla dimbale yàlla nu yàlla suturaal yàlla nu yàlla defal jàmm ak xéewal yàlla nu musal ci ñu doge ay paquet. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.